asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar fii ci suuf si tedd si di Abdullahi Xelcom suuf si la borom dëkk ni jël kayit ba teg ci dënn bi mais alhamdulilah ba jot naa ci suuf soo xam ne li ma yéene woon a liggéey Sëriñ Tuubaa yëpp dinaa ko ci def. te xam ne barab bi doonul barab boo xamante ne bii képp ku fi bëgg a ñëw rek ñëw fi. suuf si di suufu Xelcom suuf si barkeel suuf si dal suuf si taalee ko borom ba mu koy sanc ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ko doon sanc. bërëb la boo xam ne xam nga Sëriñ Tuubaa ay mbiram moom mbirum suñu borom mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne mën na fay jëriñ. seen laa ngi suuf soosu loolu bokk na ci jaamu yàlla ci barab bii di Xelcom mënul yem ak jaamu yàlla ci beneen barab bi. pàcc la boo xamante ne bii maanaam leer yi fu na lay bawoo ci asamaan si ak ci suuf. ndax suuf soo xam ne sa xel mën naa dal bu baax ci xeetu mooy suñu borom yi mën ngaa am xel mu dal ci ne suuf si mucc na ci. càll gi ak leeraay gi maanaam nga xam ne ay nit yàlla lañ moom dañ koy xam bu baax a baax a baax. suuf su am taarix la suuf soo xam ne it la suuf suy dund ci yàlla la suuf si mën ngaa waat ni poussière bi fi jug lu dul ni ci yàlla la jëm. am na ñoo xam ne buñ duggee suuf Xelcom rek ñi nga xam ne dugg nañ Xelcom day wuteeg yeneen barab yi waaw ci yëg-yëg bu ñu yëg ci suuf si. suuf si jëmm ju ne jaar na fi góor yàlla bu ne jaar na fi. Cheikh Béthio maanaam bi Serigne Saliou di woote ci daar ji moom àggoon na ci jël ay dongam yoo xam ne daanaka am nañu ay soxna mu indi leen ci daar ngir ñu tarbiyoo. am na ku mos a indil Serigne Saliou Mbacké addiya gu bari lool ba ku ko gis dem na ci yéemu bu ko Serigne Saliou gisee def ne ko yow di xaw tuut nga am ngontu Xelcom. di ko soow ba Xelcom fa la màgg loolu moom ba mu koy wax maa ngi toog. waaye xëyi Dakar ñëw gontoo Xelcom képp delluwaat la ca nekk ci ay yiw jaamu yàlla yu bari nag dana ko def feneen yow sa ngont moom wécc lool. ndax ñu ngi Daaru Alim dongo yi ne ko duñ kat bàkk la suñu mag ñi daan di daan liggéey Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Tuubaa rek métit geeg lañ daan dugg ci daara ak tarbiya ak ñun kat ñun daara yi neexee mu ne moo ne dafa ñu nekkoon rek ngeen ne yoon bi ku ne ak foo ko déggee yoon bi ku ne ak foo ko déggee